Salam gars yi, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Voilà gars yi nag balaa ñu continuer vidéo ma wax la ngeen like vidéo ngeen partager, voilà surtout ngeen abonné voilà bu dee ku bees ngi chaîne bi abonné wu voilà activer cloche de notification pour nga bañ a rater benn suñu vidéo yoo xam ne mooy ñëw kii ndax vidéo yooyu important na te dina la amal njëriñ yow mii di seetaan boo like abonné kon bu gars yi nag vidéo spéciale la vidéo tey classement la en fait ci classement bi ngeen gis nii en fait bi mooy meilleur classement modifié ci man 4-2-4 parce que beneen 4-2-4 bi je pense gars yi naan nañ koy tout mais bii c'est no limite déjà esa bi ma teg ni mooy Neymar bi ngeen gis nii voilà déjà rôle am dafa am benn rôle bu important rôle de pivot voilà moom déjà comme gars yi xamuñu ko ñu si bëri boo xoolee détail joueur ni nga attaquant de soutien la te ñu bëri dañoo tàmm jël di ko teg mooy ay excentré wala pointe attaquant de soutien mooy kuy jàppale beneen attaquant donc si rôle bii nii si lay gën a gis boppam donc te day libérer espace boo xamante ne ailier yi ngay gis nii voilà dinañ am voilà large espace di nga ko gis si voilà mooy action yi may wane vidéo bonus yi voilà loolu la woon voilà te pointe bi ma leen di conseillé ngeen fay teg benn attaquant pointe boo xamante ne pivot c'est-à-dire voilà comme Kai Havertz gis ngeen c'est-à-dire jeu yëpp ay faux neuf la si man xam nga kii ñu bëri xam nañ ne mën na jouer voilà attaquant de soutien moom tamit gis ngeen kuy jàppale benn attaquant donc ñoom ñaar ren kii seen duo dafa nekk duo magique des fois Neymar mën na avancer dem nekk pointe Neymar mën na dem nekk pointe kii ñëw comme genre esa léegi mën na passe excentré te boo leen seetloo vidéo boo xool bu baax am na action yoo xam ne défenseur dañuy génn songu Neymar teg ne moom mooy pointe léegi Kai Havertz day am mooy attaquant de pointe bi day am benn espace boo xamante ne moom day tout libre mën na tourner passe voilà mooy excentré et liy wàcc en genre facilement classement bi dem nañ ngeen essayer ko c'est le meilleur classement voilà modifié et tout voilà lii rek la woon voilà ma leen wax seetaan leen vidéo bi voilà seetaan leen bonus yi et wax leen si commentaire yi voilà merci au moins comme ça ma gis sama bopp xam ne li may def voilà c'est intéressant et tout jaajëf. Il est passé. La frappe. Oh, but pour le Sénégal. Il repasse devant. Il ne se pose pas de questions. C'est joué dans l'espace. Il allonge le jeu. Il est bien placé. Il y a peut-être un coup à jouer. Il tire. Et ça rentre. Il était attendu. Il répond sans trembler. Avec Camavinga. Neymar. Ça joue à gauche. Quelle passe. Il est bien trouvé. Énorme occasion. Et c'est le but. Il vient juste d'être donné. Non, ça manque d'application. Oh, voici Neymar. Havertz. Le bon dribble. Havertz. La parade, superbe. Attention là. Allez jusqu'au bout. Oh, ça passe. Il se savait attendu. Il répond présent. Oui, ça peut être dangereux. Il préfère repasser derrière. Il n'avait pas le choix. Quel timing dans l'interception. Allez, oui, ça part bien. Dans la profondeur. Attention, dans l'axe. Il y a peut-être un coup à jouer. Il tire. Oh, il marque. Oh, ils ont